أيس من الله عند جوالي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سد اللساني nawel janaani safil amaani wasit baraayi mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. su ngeen déggee sunu kàddu nag ngeen xam ne bis bu am solo mooy waaj a xew ana ban bis lay doon soppee Serigne Abdoul Ahad Diouf jànkatu xasaayit ñoo fas yéene amal bis bu am solo bis boo xam ne bisub siyaarante lay doon waaye bisub bégalante soppee Serigne Abdoul Ahad Diouf yi nekk si réew mi waaye yu nekk waaye tamit ñu nekk bitim réew ñoo ko fas yéene amal bis bi kañ lay doon. incha allah samedi lay doon ginnaaw bu màggale ba am ñaari fan day yemoog le 17 septembre incha allah programme bi nii la fas yéene tëddee suñu jullee tàkkusaan ba noppi lan woo ñëpp incha allah mboolem soppe yi rek incha allah ñu ngi leen si woo programme bi sa lay tàmbalee dina am ay waxtaan ak yeneen waaye nag suñu demee ba julli timis ba noppi nag si la Cheikh Abdoul Ahad Diouf fas yéene génn incha allah jàkkaarloog mbokk soppe yi waaye tamit jàkkaarloog xarit yi ak wëlër yi ak am di jàmm yi fas yéene bëggalanteeg ñoom si fa xasaayiti Serigne Touba yi kon mi ngi noonu samedi lay doon ginnaaw bu nu màggalee ba am ñaari fan incha allah fan lay amee si kër Serigne Abdoul Ahad Diouf fan lay doon incha allah Touba Janatul Mahwa si kër Serigne Abdoul Ahad Diouf kon mi ngi noonu ñi ngi ko yëgal mbokki jullit yi di ko yëgal mbokki taalibe yi jàngalekatu alxuraan yi ak jàngkati xasaayid yi ak mbooleem koo xam ne lu baax ñoran rek incha allah ñi ngi la si woo samedi le 17 septembre ginnaaw bu nu màggalee ba am ñaari fan lay amee kër Serigne Abdoul Ahad Diouf Touba Janatul Mahwa ku fa teew yàlla na suñu borom faj sa aajo si barkeb Cheikhul Khadim jërë ngeen jëf. يقول لي حيث أكون الله تفسير لا إله